asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm xéewal di kontaan si ñëpp di bëgg bu baax ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu fii ci site bi di fas yéene tey waxtaan ak yéen ci histoire mu jëm ci mag moo xam ne mag la mu ràññeeku ci réew mi magum diine la magum lislaam la nit la koo xam ne suñu yaboone mooy sëriñu sëriñ si li tax ñu wax ko mooy ci réew mii di Sénégal képp ku fi mën alxuraan rek moo la ko jàngal baa moo ko jàngal ka la ko jàngal baa ka la ko jàngal ka ko jàngal moo ko jàngal kooku mooy sëriñ Pir Khady Amar Fall. sëriñ Pir Khady Amar Fall mooy borom université de Pire bu mag bi nga xam ne ci Afrique de l'Ouest bu weesoo Tombouctou rek université bu Pire moo mag ci Afrique ay kilifa yu bare bari ci réew mi fa la ñu jàngee alxuraanul karim Khady Amar Fall moomu nag sañ ci université bi moom la ñu fas yéene waxtaane tey. waaw sëriñ Pir Khady Amar Fall moomu di ab boroom xam-xam boo xam ne mën nañoo wax ne Sénégal moo fi yaatal diine lislaam taal daara yi taal jàngu yi jàngal magu réew mi yépp ba magu réew mu doon rek ki la jàngal Khady Amar Fall la ko jàngal moom nag mi ngi gane àdduna ci 1555 ci Palen Nded di doomu jéegi ba yaayam di Haalpulaar di waa Fuuta baayam bokk ci dammelu famille dammel yu kayoor yi nga xam ne ñoo yilif kajoor yépp di doomu kulli paate mande si ba ci déceefu njoogu ñooñ ñooy ay waajuram ak i maamam yaayam it bokk ci famille buur bu mag buur Haalpulaar di Samba Gelaay Jéegi Ba wax nañ ne yaayam jarbaatu Samba la Samba Gelaay Jéegi Ba ñii ne doomam la ñii ne rakkam la histoire dafay amee wuute moom Jéegi Ba. Khady Amar Fall nag njàngam mi ngi tàmbalee ca Dimat ku ñuy wax Boubacar Kane bi mu fa jàngee ba sori ci alxuraan ñii ne wàcc na fa ñii ne sori na fa ndax histoire des fois day amee wuute waaye li wér daal bi mu fa jógee dem na Mauritanie dem na ba Algérie jël fa wird xaadar ci ku ñuy wax Mahmoud Dadi wax nañ ni looloo tax Pire boo fa duggee Mamour Ndëri yi bëri fa Mahmoud Dadi la tur bu yàqu la Mahmoud Dadi mi nga xam ne moo ko jox wird xaadar jàngal ko ci yenn ci fànn xam-xam yi jox ko wird xaadar moom la tuddee doomam boobu di Mamour Astakan mu amoon ñaari soxna Aadi Lum ak Astakan waaw mu am ci Mamour Astakan ak Yoro Astakan ak Samba Aadi ak Njaay Aadi kon Aadi Lumay seen yaay ñii Astakan ay seen yaay mu jàng xeetu xam-xam yu baree bari ba bi mu jógee Fuuta nag war a ñibbisi ci ay waajuram bu góor di ay dammel ñëw fekk fa dammel ma xuréeja boobu mi ngi woon ci yaayam bi mu ñëwee wax mbokk gi ni mu demee ak moom ñu waxtaan daal ci gàttal ba juboo bi nu juboowee dammel ma xuréeja yaatal ko jox ko tund Khady Amar Fall di tund bu mag di lu yaatoo yaatu
ñu jox ko biñ ko joxee mu tàmbali fee jàngale def fa université bu mag boobu almaam yi nga xam ni ñoo def révolution ci njiitalu Souleymane Baal ñoom ñooñu ñëpp ay ndongom lañ woon di doon jàng ci université bu Pire. université boobu nag mi ngi ko sos mi ngi ko sanc ci 1603 tàmbali di fa jàngale alxuraan. université bi daan nañ fa làkk nag ñetti làkk muy wolof di fa làkk Haalpulaar ndax wax naa la sànq ni yaay ji Haalpulaar la woon di fa làkk itam arab ndax dem na ba ci réewu naari jàngi fa xam-xam lu ku maîtriser woon la langue arabe di ko fa jàngale ba yu baree bari yu ñuy jàngale ci pulaar baa ci wolof di ko dàkkantal ci ay mbir ci araf yi pour ceddo yum daan jàngal ñu gaaw a mokkal ba tax mu naan xaal lonk xaal kubéer xay ngémmiñ tillëg di ko dàkkantal daal ci ay objet ba ay mala yoo xam ne araf bi ci boppam day nuroog loolu pour ki muy jàngal mun koo teel a comprendre da ko doon def ci pël di ko def ci wolof looloo sabab sax ba daanaka looloy woy ci daara ci réew mi yëpp képp ku jaar daara rek daanaka jàngee ko noonu bu xëyaat nag waxtu yi nga xam ne moom lay commencé jàngale yor la bu julli woon yor ba noppi toog ci mbaar mi ndongo yi génn mu leen di jàngal xeetu xam-xam bu mu doon nag dafa daan jàngale ba taxoon na bépp téere boo xam ne bëggoon nga koo firi wala xamoo lu muy wax boo ko indi woon ci moom mu firil la ko ba looloo war ñu naan nañ dem ca mbaar ma ca piri ma moo piri boobu moo indi Pire bu doon université bu mag ñu lim rek quelques autorités yu fa jàngee ku ci mel ni Thierno Souleymane Baal jàng na fa ku ci mel ni Seydou Tall mii baayu El Hadj Oumar Foutiou Tall jàng na fa ku ci mel ni El Hadj Oumar jàng na fa Seydou Tall moomu jàng na fa ba fay jàngale ci université bi jàngal na fa 40 ans wax nañ ne sax am na soxna su sant Fall muy Penda Fall waaw ci histoire it am na ñu wax ne waajuru El Hadj Oumar muy Adama sax Pire la wàccee liggéey am na ñu ko wax El Hadj Oumar Foutiou Tall jàng si na fa Maba Jaxu Ba jàng si na fa Maxtaar Ndumbe Jóob ni sañ ci daaray Kokki jàng si na fa ak yeneen kilifa képp daal koo xam ne jàng nga alxuraan ci réew mii ki la jàngal Xaale Mar Fall la ko jàngal ci daaraam la génnee ba yow mi jàng alxuraan génnee ci daaraam bi mu sañcee daara ji 1603 ñooñu ma la wax yëpp jaar fa ak ñeneen ak ñeneen 1611 mu defar juma muy juma ji nga xam ne it moo njëkk ci Afrique noire bu weesoo Tombouctou mag juma ci Afrique noire ak daara su ko weesoo rek bu Pire la kon Xaale Mar Fall nekk fa di jàngale étudiants yi nga xam ne ñoom la àndaloon jóge Fuuta muy almaami yi boobu denankoobe yi ñoo nekk Fuuta di dund ceddo mu jàngal leen ñu bind fa révolution Fuuta bi nga xam ne moom lañ def muy révolution bu mag boobu 1776 ñu ngi ko xaatimee ci Pire mu jàngal leen naka la ñuy xaree naka la ñuy defa téye arme jàngal leen xam-xam dafa leen organisation ñu bind fa les 10 commandements yi nga xam ne moom la Souleymane Baal defoon ca Fuuta yooyu yëpp bi ñu ko defee dem daal di fay jëlee Deneyankoobe samp fa almaami ba Fuuta l'islam tasaaroo fa ba suñ jëm yàlla tey kon loolu yëpp ñu ngi ko defee ci daaray Xaale Mar Fall jee ci Pire Xaale Mar Fall nag doon jàmbaar islam bokk it ci famille bu mag muy ci famille Fall mi nga xam ne surtout Déthié fu Njóogu la
di sët ci Mandé Sy Fall di sët tam ci Amari Ngoone Sobel di borom xam-xam bu rëy rëy ba tax na Sénégal li muy rëy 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 képp kuñ fi wax di kilifa diine di ku baax ku nit ñi topp yaakaar la boo lijjantee ak mbokkam laal na ci Xaale Mar Fall ndax boroom xam-xam yépp a xemme moom jël ci njabootam ba moo waral fépp foo dem ci Sénégal muy ay nit ñu baax rek diñ fa fekk njabootam. kon noonu la yaatalee diine ji defaroon itam digganteem ak ay dëkkandoom ndax wax naa la ko ci njëlbeen bi mu ñëwee fekk fa Damel ma Xureja mu jox ko tund wi am na nag sant yoo xam ne ñoom la fekkoon Pire yu demee ni ki Mbuub Wàdd ak Baan bi mu ñëwee dafa dëkkoon ak ñoom dëkkin bu rafet nekkoon seen kilifa daat leen di jàngal ci dina nekkoon it imam ci jumaay Pire yi nga xam ne moom moo ko sosoon nga xam ne ay waajuram ñi ngi ko tuddee Amat Fall boo demee ci naar yi ñi ngi ko tuddee Omar Fall boo ñëwee ci Damel ma Xureja mi nga xam ne moo ko daan atteel moo ko tuddee woon Xaadi Fall Xaali nag xam nga ne ab juge la ku daan atte rafetoon xalaat maîtriser woon charia islamique doon ci atte ba tax ñu naan ko Xaadi kon kooku mag la moo xam ne mag mu jara xamle la jàmbaar la woon ba liy firndeel ak jàmbaaram sax tubaab yi ñoo dem ba ràññee ni résistants yi nga xam ne ñooy xeex ak ñoom sonal leen am stratégie de guerre am xam-xam doon ay jàmbaar di leen sonal yépp di leen indil jafe-jafe seen cëslaay seen base fi nga xam ne fa la ñu jàngee xam-xam boobu ñu yor ba di leen sonal bi tubaab yi gëstoo ba gëstu rek ku leen sonal ku ne li tax mu leen di sonal rek ma ngi ko jàngee Pire muy Maba Jaxu Ba ak ñeneen ñu bari di mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi nekkoon ay bañkat ba ci Souleymane Baal ba ci Thierno Abdou Khadir Iliman Kane ak almaami yépp tubaab bi nag dem ba ràññee ne ñi leen di sonal comme Pire la ñuy jàngee xaaral mu dem taal daaray Pire ci ba looloo waral Pinet-Laprade taal googu mu taaloon daaray Pire ci 1864 bi sëriñ Pire bi yégee ne mi ngi ñëw ci daara ji ci baatin ci la gas yenn téere yi suul ko yenn yi ñu tuxal ko samp fa bant boobu ngay fekk ci biir jumaa ji ngir xàmmekaay ba noppi it Xaale Mat Fall ku yaatal Kajoor la ndax bi mu sancee Pire fukki at ak juróom lañ teg mu yebal doomam Samba Aadi mu dem sanc dëkk bu ñuy wax sanc mi ngi ci biir Pire fukki at ak juróom rek la jumaay Pire magee jumaay sanc kon xam nga ne loolu yàgg na noonu it lay toppee ay sëtam ay njabootam ku ci jàng rek ba yàlla suñ borom dénk la xam-xam nga dem sanc ab dëkk ba looloo waral mu am tund boo xamante ni ci tàmbali rek nekkoon na juróom benn fukki dëkk ak ñett tey ñu koy xayma ci lu ëpp baalu jege téeméeri dëkk ak nangam muy tund wu rëy tund Xaale Mar Fall commencé ci Pire ak li ko wër lépp kon jàmbaar jooju di jàmbaar lislaam di kilifa gu mag xëy na yàggaay bu mu yàgg nga xam ne boobu mbir yi melul nii daanaka yu baree bari jumtukaay yi am tey amutoon ndax lu ñuy wax ne juróomi téeméeri at yi teg na kon loolu lu yàgg yàgg la jàmbaar jooju dañ leen di loon tey ci waxtaan histoire bu gudd la mënuñu koo jeexal ci benn émission incha allahu rabbi lii muy première partie rek deuxième partie bi dinañ ko gën a yaatal bu soobee yàlla ba ni nga xam ne noonu la wàccee liggéey ci atum
638 dund 83 ans wàcc fi liggéey bu rëy bi nga xam ne moo la fa wàcc ba tey l'islam bi tasaaroo yaatu ci Sénégal fu ne mu nekk fa te fu l'islam nekk fu ne rek loxoom ma nga fa li koy firndeel rek ba ñu demee ci sëñ Sidi Mokhtar doon ko ziar ci 2010 njabootam sëñ Sidi Mokhtar Mbacke da leen xamal ni li ngeen am na ngeen ko fonk ndax yéen rek lañ mën a topp lu mat ñeenti téeméeri at ak lu teg fekk fa lislaam feneen foo ko topp rek fekk fa ceddo kon kilifa diine yëpp reconnaître nañ seenug dayo bi ñu taalee daara ji 1864 ba ñu nammee dekkalaat daara jaa ngi dox ba tey ba ñu demee ci sëñ Saliou Mbacke di ko wax ne ko dañoo bëgg a dekkal daara ji leen sëñ Saliou wax dana leen ëpp naa wax daara jooju mënta dee ba ilaa yow mi diini da ngeen ni wax ne da ngeen ni tàmbali li ngeen taxawaloon waaye deewutoon bu ngeen koy dekkali ñaan si wax ci ay xéwal ba tey daara ji mi ngi dox at mu jot mu wàccee ay ndongo yu bari ci xeetu njàngin mu sell kon jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah